mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. avec Dieng Saala TV bu leen fàtte laal ko ci notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. dara nga doonte bare gutit mën nga koo bokk ak man loolu sama borom dogal Abdou wax na ma bis bi waaye Serigne Saliou bi mu wone moom lañ ko tuddee daf na ma nan ci ànd man ko bu soobee yàlla ci sa délégation lay ànd nu ànd ca looloo tax ma ñëw teew ci bis bi mu jot la ma ay kàddu ci yónni ma ci sëñ Abdou Sène wax ne am na mbégte loolu ci bis bi am na ci wax dëgg lu kawe njortam sax ndax moom xam na ne lu jar tudde bis sax xëy na nekku ci moom waaye xool ab sëñ Abdou xoolut loola wax na may kóllëre ak Abdou Sène fi mu toll ak fi ko Abdou teg ba jël bis bi tudde ko nee na mi ngi ñaan ci dërëjey Serigne Touba sunu borom dimbali ko dolli ko defal tawféex loolu nag dama yónni waaye man xëy na sax yoruma kàddoom xëy na am na keneen yor kàddoom waaye loolu moom kàddu yooyu moom ko yónni woon la ci des nag maa ngi koy bàyyi ak kiy jotal kàddu yi xëy na bu ñëwee dana jotal kàddu googu dana wax loolu l'essentiel bi daal mooy comme moom ñoo ànd te suy dem xëy na doo fi mën a bàyyi moo waral ma ñëw toog nii bëgg a def sama barkeelu tuuti commune bi jot na ba tegal ay minutes yu bari sëñ lay man def sama barkeelu tuuti su ko defee daal di jox ñu fi ne sëñ Seexuna ak sëñ Góora ñi nga xam ne ñoom ñooy borom fii man moom daanaka moom ma fii dama fee juux rek waaye bokkuma fi xam naa li xew ñoom ñii nag ñoom la yàlla dogal ñuy borom fii waaye fii di leen bëggee waaye daal juux naa fi comme juux naa fi nag tey ma isee rek ba xam mi dee jërëjëf ملكت برب الموت جلال موت والموت بمثلسي أنسى عسى الفلك كالغباء ملكت برب الموت جلال موت والموت بمثلسي أنسى عسى الفلك كالغباء ملكت برب الموت جلال موت والموت بمثلسي أنسى عسى الفلك كالغباء ملكت برب المخ جل الموت واليمن بمثلسي أنسى عسى الفلك كالغباء ملكت برب المخ جل الموت واليمن بمثلسي أنسى عسى الفلك كالغباء ملكت برب المخ جل الموت والماء بمثلسي أنسى عسى الفلك كالغباء مرامي واجت لربي تواجت بعمد وسور الله ولي كان بسراه مرامي واجت لربي تواجت بعمد وسور الله ولي كان بسراه مرامي واجت لربي تواجت بعمد وسور الله ولي كان بسراه مرامي واجت لربي تواجت بعمد وسور الله ولي كان بسراه مرادي كوني ضرب خدم من خطبا بصار لكم بصاصا مرادي كوني ضرب خدم من خطبا بصار لكم بصاصا مرادي كوني ضرب خدم من خطبا بصار والرب ساساو مساياك يا قرآن ندن كل خاجارا ولكن لا جلا
أنيس والأسرار مساياك يا كلام لكن كل حاجانا ولكن أجل أنيس والأسرار مساياك يا كلام لكن كل حاجانا ولكن أجل أنيس والأسرار مقامات خلقان خبرت يا الله مخيابة جلدخ رمسورة النن مخيابة جلدخ رمسورة النن محمد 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 يا محمد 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 المختار ولا خل للباب عليه السلام من له الأمر كالراو محمد المغرب سماء ومانوان وقل سمع سرسنا مسؤولنا الرساو محمد المغرب سماء ومانون وابن سمع سرسنا مسؤولنا الرساو مجيب مجاب مار ترى المخلق لداو مبيح ومبحوثنا بالخبر راو متهم جل الأنام جدام آلنا ملك ومنصور من الناس والأخلاق متهم جل الأنام جدام آلنا ملك ومنصور من الناس والأخلاق متنا زناد الوصل جرب ومنينا زناد ومنصر مدينة رسول الله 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 كسقينا كتفيني نمعقل مدينة رسول الله يلا طوال الجنان مصطفى جبل بني فر moo tax ku sopp njol Makka boo dee doo dem naar yàllaaw Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah Mustafa malen gënal Madinat Rasulullah Madina cey Madina samanen wallahi dama
walaay ndaama moom mi ngi sooro gaynde ko dangam xanaa dafa rek Cheikh Modou Fa Jamañang borom Touba kër ñangoo xanaay dafare pam dafare riyaasi ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar dafay nar maa ngi koy jégul de ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar laa wax edara nekk ma ni man Cerno Faati Ndaamal Daam borom daam borom daam borom baytal maqaama borom do mbay baat ku so maam Cerno Faat def leen ni màggal ko ginaana ko ngaaw sangaas ginaana ko sangaas yow xam ko ku so maam Cerno Faat def leen ni màggal ko ginaana ko ngaaw sangaas ginaana ko sangaas yow xam ko bayu Seex Awa Balla ak Moodu Balla masumna tibaro maam Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ku so maam Cerno Faat def leen ni màggal ko ginaana ko ngaaw sangaas ginaana ko sangaas yow xam ko ku sopp Cheikh Modou Kara def leen ni màggal ko ginaana ko ngaaw sangaas ginaana ko sangaas yow xam ko ku bëgg maam Cerno Faati dem naay ku bëgg maam Cerno Faati dem naay ku bëgg maam Cerno Faati dem naay ku sopp maam Cerno Faati dem naay ku bëgg maam Cerno Faati dem naay ku sopp maam Cerno Faati dem naay waa joyloon réew mi madinatu ilmin murtajan minnatullah jaribun wa manjil min sula billah ndax allahu anniti nabi kulla fasirin wasirtu bihi abdal khadiman bila khataw min allahi rabbillah sabqi salatuhu bitabibihi dilmos dafal muxjili la daaw jërëjëf ngeen ñaan sëñ bi defal la tawfeex nee na nii ko defal nii bokk ci ñum tudde des bi bég na nee na bég na ci wax na ne mbégteem fokk nag wees na ko nee na soo amoon ay milliards tey daan la ko indil nee na nag waaw kon jeex na sëñ Saliou nee na Abdou mii xaritama
tudde na ko doom tudde na ko bés nit nag bu la tuddee doom bañu la rawatina mu yëkkati bis bu toll nii teg ci nee na mi ngi ñaan saa borom làq la fa yàq aggut nee na nag lebal nga gor su gore lebal nga koo xam ne taalibeeb Sëriñ Saliou rek la nee na insha allahu rabbi njëm sopp na yàlla mënu laa fay ndax doom koo ko tuddi mënul ko ku la ko tuddi mënutoo ko fay waaye nee na mi ngi ñaan ci dara ji Sëñ Tuubaa yàlla bu saytaane man dara ci seen diggante yàlla yàggal seen ànd ci dara ji Sëñ Tuubaa nee na lii nag moo ko joxe ba noppi xeeb ko lool barke Sëriñ Saliou nee na xeeb na ko nag nee na boo man ay milliards dana la ko indil tey jërëjëf kon noo xam ne man jàng taxu mën a jóg damaa ñëwoon doon joxe si leetar bi rek jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu jërëjëf. ok jërëjëf jërëjëf Serigne Saliou Mboup. mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. avec Dieng Saala TV bu leen fàtte laal ko si notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.